sama gars yi ziar naa leen ma leen nuyu waay. bëggee gars yi di leen jox seen wàccuwaay. doo bàyyi ma ne la nuyool. lu ma ci xam. yow da nga ëppal. ma ne sama invité bi ngir yàlla doo leen ko wax mu xaar. taxaw yow yaa ma invité wala maa la invité. maa leen. ma ci xam. gars yi maa leen di jaar de. te da ngay wax doo bàyyi ko. lu ma ci xam non kon waxal booy. waaw léegi non amul problème ba ma dugg sama wax ji. sa thème quoi waaw sama thème. bëy wa amul borom la nag kii bëy wa amul borom mooy moom. acca bisimilah. maa lay déglu. koy waxal. non waxuma ak yow de. waxuma ak yow de. yàlla dafay ko ni saa mi ko waxuma ak yow de. ma lay siwal de. man de ma siwal loo may noq siwal laa xam ko jël. ko jël soof nga. ma ni. damaa tëdd mënu maa nelaw ma xalaat mënu maa daal man daal foog ma woo la laaj la. expert waaye man de expert man de moom yàlla may na ma ci maanaam xam-xam moom dama koo bari. ci tout ce qui est actualité dans ce pays. dëgg la mën naa cee wax sama xam-xam. lu benn doomu aadama dul dindi. bari naa xam-xam sama ko wala gis naa ko mi ngi sa jobi nii. waaw xam booy laa xam-xam laa bari. xanaa man réew mën naa koo régler. bàyyi ko ñaata kilo ko mën naa ko régler ci fanweeri semaine bi Sénégal. barke yow man xëy déglu sama question. ma xanaa xamoo bu ma doon da ngay déglu xanaa xamoo ni man tey bu fekkoon tey yàlla dafa def tey ñu duggi campagne ñu ni xëri daa bokk ci élection yi. maanaam li may daj ci campagne yi du ma ko daj ci defar réew. yow mi barke yow man xiyam bu campagne yi de 45 jours Sénégal mën naa ko defar ci 15 jours. Sénégal defar ko méttiwul de ñoom la seen i deq rek ñoom nan rek. waaw problème Sénégal waaw nañ suur ko ci mel ni ma la. man bu ma doon président. naa lekk rek. jeex na bu ma doon président ay bateau ceeb ak bateau diwlin lay commandé ñu ni dara ci réew mi. barke yow mal xiyam. Sénégal a problème am lekk. waaw ak naan waañ dund moom boo ko waajee rek moom nga leen. jeex na man bu ma doon président moo tax man la weer yi ma def ci campagne du ma ko def ci defar réew mi. barke yow mal xiyam. ma ni. dikkal. soxna ko jël. xëy naam. ma ne góor rek kuuram. góor gi la nag ku jën ak déglu ku jën. kuuram ku jën yaa ngi ñuy fontoo de yow lu sayoon ci suñuy. li may wax damaa ñor de. non mais attends ku jën lan mooy sayoon suñuy targalees yow. parce que damaa ñor. danaa ñor. su ma yeggee rek di nga xam lu may wax. waaw bisimilah kon ñëw. góor ak ni ko yàlla teralee. waaw am na góor ñu tedd nag. am na góor ñu tedd bu ñu firee. yaay am na góor yàlla yoo xam ne xujja bu ñu firee. sa xol bi day seet. góor. waaw kii day jooy. uy man nag bul jooy. góor ca jam ga. waaw te jàmbaar ga. góor ca jàmbaar ga. te dëgg ndeysaan. góor. waaw xujja yow da ngay def émission wala ban problème nga am. li ma damaa ñor. aja bismillah ñëwal góor. góor. lu tax góor bëgg a doon jigéen. góor doon jigéen bëgg a doon jigéen. waaw laaj nga ma lu ma sawar nag. laaj nga ma lu ma bari xam-xam solo ko laaj nga ma loo xam ni expert laaj yi. projet bu ne bind naa ko ci rek jox ba ci jaaxaar fe mais daal lankin du ko signé. barke yow mal xiyam. góor yàlla bu la yàlla bindee nga bëgg a doon góor loolu soxna Khoudia. man wax dëgg yàlla li may bari xam-xam man j'ai pas les mots de. ak li ma xiiru lépp. moo amul ma ci wax moom góor gu nit léegi man daal xaw ma xool ba xam ni ngi fi sax ma ngay nelaw. daa wóor. ma ngay il est en train de dormir il est en cours de dormation. non Sénégal jaxasoo na nag. est-ce que xam nga ni paa yi doon jël awra jàmbur di yóbbu ñu naan nga jàppal. est-ce que ñoo yóbbu awray waar ci. daa war a ñëw. non attends. daa war a ñëw loolu tamit. daa war a ñëw waay. Khoudia yaa wax nga lu am solo. loolu est-ce que gouvernement bi mi ngi ciy bàyyi xel est-ce que gars yi jàpp naan leen góor jigéen gars yi di yóbbu waaye yàllay gars yi mooy nga xam te ne lay nuyu rek say bagage dem. waa dem mu pëlëx. est-ce que jaaru fi yóbbu bagage yi gars yi nag parce que nag man normalement góor yàlla gu ni léegi nga kay bagage am bu tama doon jigéen. waaw. non Nigéria loolu jaaxal na loolu dama ko jooy sama néeg ba wéegatee. non damaa yaakaar Nigéria ba fi jaar na. kon de lim ragalaat bari na foofu jaar peut-être sama xalaati bopp ndax góor yàlla
yàlla bind la fa mu la war a bind ak Waaw. góor ni ko yàlla teral teralee teddal ko ay mais góor na ko góor jël waaw góor yàlla teral na ko parfois nga gis góor yàlla boo xam ne barke yow mal xiyam bu yeewoo fajar dès le premier sang du coq day mer bu kër ci góor yàlla tedd na nag day mer waaye bu la yàlla teralee nga ndànk ne bëggoo tedd waaw loo ci man damaa yaakaar ne Sénégal nigériens yi dañ fay dugg maanaam di nuyoo mooy noonu daan def ku nuyu rek say bagage dem tër kay kon nag na bari bagage ñu seet ci réew mi de na bëri de non ba ndaw saaw yu bëri lux-lux ñuy wër ndar dégg naa ñaata nit lañ fa jàpp démb yow yëgu ndar dañu bàyyi ndar jeex na yow ndar amatul góor non presque ay 15 personnes la fa kon des du ma fa dem non ndar dégg naa dëkk ba la bato gaare ndar yëpp dem bato waa marine nationale bato lañ fa yóbbu yàpp ñëpp yóbbu bien barke yow man xiyam xibaar la xam naa yëgoo ko ndar kay bi ne kon foofu seen lekk it na lamb ay quelques mool la fa des ay quelques mool seen lekk it na lamb moo tax gàcce ngaa laa moom mool yi quoi ndar fi ne nii jeex nan yow ay quelques mool la ci set yabooy laay namm ndar liñ fa jàpp ci ñun ni ay borom ñaari tur lañ non jën dina manqué de jën dina manqué dem géej moom lay wax lekk it na lamb waaw yàlla baax na damaa yaakaar ne nigériens yi jaar ci réew mi de yóbbu waaye yàlla lay gars yi parce que góor yàlla bu fekkee na ko yàlla suñu borom dénk ma ak moom boo ñu ne daa mel ne ñuy ñaawalaate mais man gars yi li ñuy génnee nii dafa bëri jàpp rek waaw li ñuy feeñee tamit daa bëri de Aly Ngouille Ndiaye démb bi ñu ko invité ci coowal góor jigéen ñi Sen TV ma yaakaar ne Baye Aly Ngouille Ndiaye lu ne lay wax Baye Aly Ngouille Ndiaye waxu fi lu aj am ngooñ waxu fi lu aj am ngooñ waxu fi lu ab aj ngooñ xanaa naan ma walla fe ak tuñu tuut ya xaw ma daa rose peut-être de l'école te xanaa tuñee xonk rek ma nga naan voilà ko jibul waaw jibul naante peut-être de daa jib peut-être daa jib Aly Ngouille Ndiaye man yaakaaroon naa ne ak li ko fi Mame Makhtar Gueye wax lépp liste bi Aly Ngouille Ndiaye ba ma ko joxee Aly Ngouille Ndiaye génn waxul lu jëm ca liste ba ndax nee na Sénégal fii boo fi nekkee doon ministre de l'intérieur liste bu waay yor ba koy bàkkoo rek ministre de l'intérieur jot na ca bu yàgg kon Mame Makhtar Gueye listam bi est-ce que du ko gazé souvent nag mu amee boobee ko mën a couler bétax ab bâtiment moom mu jox ko ba couler te kii bi bâtiment bi waaw mën naa ne mën ko dugg yàlla mën naa listam bi wala fondement ko lii mën naa fondement bâtiment liste 600 nangam personne fondement ko waaye 1980 ba léegi 85 moo jaaxal nag Khoudia tëjal sa émission gars yi de man j'ai pas les mots mooy loolu de tëjal sa émission Khoudia dangaa tàng damaa sonn góor du gaaw tàng non na damaa sonn réew mi problème bi mooy Sénégal man Sénégal laa xamul lan moo tax gis nga newetu ren bi nawet bi ñu génn ni mu yeexee taw tawul taw Sénégal léegi naan ni yàlla li nga def yàlla baal ñu yàlla yi fekk mooy yow réew mi mbooyaan Sénégal daa mbooyaan Khoudia ay ñun dinañ deeri nan dee rek dinañ dee rek jigéen rek ñu ko yàlla bind billaay aji bu ko yàlla terale nawetu ba jaay sama yaram damay jékki-jékki léew Khoudia yow yéegee sama yaram bi daw nga bëgg banaan ndepp nga bëgg billaay dañu koy mën day dooma jaay ñii ñoo bon waay ñii xama dañ leen di rusoo yéen góor yàlla yi yaa déception la moo tax ku ma loolu waaye mën a takk rek takkal déception la de parfois nga gis xale Khoudia parfois nga gis Khoudia yu xees yi may man nag waaye man noo mel ci jigéen daa ñëw naan noppi rek naan noppi rek parfois am Khoudia damay science bi ndi sama yaram baa ngi daw Khoudia tey di sa moot la yëngu waaw damay daan moot la yëngu yow mii ok gaay nen def ba kii beneen yoon balaa saa di yëngu fii surtout loolu gis nga ko